Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini OneW.SN. Comme ni mako la def rek chaque vendredi. Tay nak da def ci waxtan ci affaire yu mbeur yi nga xamne ñu ngi leen di jëre fi Sénégal di leen yobbu France ñu bëre ji ak di leen yobbu Espagne ak Italie na leen dañuy bëre ji. Bien que fofu amna Sénégalais. Sénégalais ya nga fa té tuba bi bëgg nañu xam suñu culture dégg nga. Mais suñu culture buñ ko doon def nañ ko doon defé moy mbeur yi ñi yobbu dañuy tak ay sér di bakku tamay dar leen. Ñu poudre def nako nga xamné ciossanu mam yi non lañ ko daan defé nga xamné bu jëk bo xolé xamné ki li seen ciossan la moy culture bi li la waye légui dañ ci tubabé ba nga xamné bi danaka légui lu ci bari suñu ciossan mo ngay rër kon légui culture bi yobbu wuñ ko fa lan mo leen yobbu fofu fi ni li ci ëpp lepp moy dañuy dem yobbu am gaay yo xamné dañu bëgg voyager xamuñu fu ñu voyager légui dañuy jaar ci mbeur yi motax mo ngi ni commencé feñ amna ci promoteur yo xamné ñu commencé am problème parce que dañu jël ay mbeur yo xamné duñuy mbeur dégg ñu bëgg leen def ay ki jaarale len ci voie bobu pour ñu mëna am visa pour mëna tukki té xam nga lé koku taxul yeen mbeuri biñu démé toké fi amuñu combat parce que lamb ji saturé na amuñu combat biñu de voyager dem nañu far tok out liggéey même États-Unis gi amna fi mbeuri yo xamné biñu déwé ñibi sétuñu parce que biñu neex léw xamné ño dem tok fofu far di fon out seen liggéey kon tok fa di liggéey ñen ñi tamit Italie non lañu def Espagne nonu bon Belgique ay yu bari ñu ngi dem biñu amé occasion voyager ci lañu dem tok kon tay buñu né dañuy jël ay mbeur yu am sens fi di mbeur yu am tour fi dem di len beure lo ci ay France ay tukki la parce que tukki bi def nañ ko baboy ak tay ak bombe de beure ji nañu mais beure bobu man def mako combat exhibition la ko def parce que lolou du combat bu ko man suma don bombe luma tok sax sama carrière diko lim parce que koku du combat bi yi ñi préparer fi ak niko bombe de dané niko baboy dané koku lool mo do préparation combat yi mais dem ba France beure fa beure bo xamne bi du beure bu taxu fen xam nga yoyu dégg buñ ko démé amna rek parce que mbeuru mag mi su féké damay beuré fook mo am staff ki am tour balaga su doon dem tay day am staff modlo su doon dem tay day am staff muñu féké nak ba bolé ko meli bombe di ak ñeneen ak ñeneen ñu am tour fi wul gaay yu ñu ci bolé yobalé len lolu nak mbir lo mo xamné catastrophe day fégni dañ koy dax bis bu fégné ba fén tamit day yaq yoon wi yépp motax koy jaar rek koy dem jaar la voie normale rek ñaan sa visa buñ la maye nga dem buñ la maye nga xam waye jël nañ ñi ay mbeur la ñu nga dem yobul len dem doon té la tuwab xawñu méni di doranté méni duñ ko def même boxeur yi da ngay gis dañuy tak ga dañuy band ba paré tak ga mbolé ci nga xamné comme ñom parce que né lañu sa méni sa tu comme da fay ray dé nga yax bi ni duñ ko doy ni diko dor bu fekkone nak sax amul songo nga xamné day amul japp tank nga xamné waji daf lay gëna ci gé toujours nga gis ñu dor ci nit mu dé mais nak ni ñi distancé toujours parce que da ngay samalé say tank pour bañu ramasser say jambes mo tax ngay écarté mo sa coup bi fi muy joggé ak fa muy jéxé do puissance bi day wañé ko parce que coup bi nga yotu ak niro coup bi nga xamné sa loxo jotul tali du doon ben jamais parce que coup bobu bu fekké bu dalé rek mëna lay mo tax dé nga ñom xam ñom tubaab yi nga xam dañu xam sport dund ko amna meen yi duñ ko bëlé mo tax légui nak sénégal yi bëgg nañ ko yobbu fofu def mais combat yi fa def yépp pour man du combat dé ko na ñu né ki nga fay bëre ji ki alton ki ñu tati ben boy bi ñu wax tonner de nga ak yusu nur ñu fa bëre wala yëp ay radio yëp ay combat exhibition la pour man exhibition rek mo fa mëna dem nak ani mais exhibition bobu dañu yobu suñu culture ba pat ko sax bëre simple takay ser bakku bëre fa sax loolu mo gën sax ñu an bëre door lañ fa yobu bëre door bi mom amul fenn ci monde bi sénégal rek la am kon nak buñ ci nax kenn nañu bayyi xamne bëre door sénégal rek la am mo doon ci leral yi nga xam nañu bëgg nañu xam lan lu affaire bi non lay def ba leen tagu doon jaanal fan la semaine prochaine vendredi prochain inshallah.